tey Badara Gadiaga ñëw na wuy convocation mais tey luñ fi gis ci mbooloo ñu ko gunge tey quel est le sentiment. vraiment sama xol dafa sedd ma xam ni que woote bi ñu woo Badara Gadiaga Sénégal yëpp jàpp nañ ni ñoo fi teewal seen bopp te war nañ fee teew kon Badara war naa am xel mu dal xam ni que population Sénégal ànd na ak moom xam ni que li muy wax lu jëmale réew mi kanam ci liberté ak démocratie kon Sénégal yi ñu ngi koy dégg te ñu ngi koy rafetlu tey dañ koo gunge mu wuy si comme tout citoyen sénégalais tout justiciable am nañ yaakaar ni bu ñu ko dégloo ba pare daañ ko bàyyi mu ñibbi dellu këram ak njabootam loolu moo tax ñëw fi taxaw fi mbooloo mi bari nag comme ni nga ko waxee li leen fi indi kenn woowul kenn ñoom ñoo ñëwal seen bopp parce que spontanément ku ne jàpp na ni mbir mi sa mbir la loolu nag dañ koy rafetlu waaye nag du tere ñu ñaawlu li fi xew tey li fi xew mooy ay militants de Pastef ñëw nañ ci def de la provocation di jéem a indi ay histoire ak ñi nga xam ne dañoo ñëw tranquillement en toute démocratie suñu kàddu gi ñu yëkkati mooy nag ni ànd ak Badara Gadiaga di ko gunge bañ a tontu ci provocation boobu luñ leen mën def nañ ko muñ te xam ni que ñoom dañuy wut provocation dañuy wut coow ak fitna ñun nag ànduñu ci fitna ànduñu ci coow mais nag du tere dinañ interpeller autorité de l'État yi ñu xam ni que responsabilité réew mi ñoom ñoo ko yore nanguwuñu ñoom ñi yor état di bàyyi seen i partisans ñuy ñëw di provoquer les partisans yi nga xamante jotewul ak ñoom dara Sénégal tey lañ fi mas a gis ñu convoqué nit ñi farut ak moom ñëw di provoquer wala dafa indi ay histoire loolu nag ministre de l'Intérieur war na koo régler directeur général de la police war na ko régler premier ministre même en personne bi nga xam ne moom la gars yi tudd turam war naa rus tey ñu woote un citoyen ñeneen ñëw di ko provoquer ci turam kon war na ko interdire moom Ousmane Sonko il faut qu'il arrête ce cinéma là et ça commence à trop faire il faut qu'il arrête na wax partisan bi ñu dellu dem doxi seen soxla bu dee am nañ soxla bu ñuy dox mais c'est pas normal qu'ils viennent provoquer des gens là où un citoyen est convoqué par la police et dans les locaux de la police ne doit pas laisser faire xëy na nag ñoom ils veulent créer un désordre du grabuge bu ñu leen ko may bu leen ko nangu bu leen topp sur ce terrain là. Merci beaucoup.